bu loolu jàllee kilifa diine yi ci réew mi nañu xam ne jàngale diine ak a wattu diine ji mooy seen wareef te ñi leen topp ña ca dëggal seeni pas-pas loolu lañu yaakaar ci yéen kon ngeen war a moytu ñi bëgg a màbbu diine ji wër leen te ngeen xam ne yéen a fi wuutu mag ña daa jàmmaarloog nasaraan bi ngir di bañ ku xajamal seen diine kon dee leen moytu di faral a wéet ak ñi fi wuutu nasaraan boo bile ndax yéen seeni wax ak seeni jëf lenn ci warul a wàcc siraatal mustaqim te ñoom nag seeni wax ak seeni jëf du mas a jaar ca woo yoon kon seeni jataay ak ñoom bu mënula ñàkk itam warul a yàgg te mbooloo war na koy teewe te lu ngeen di séq ak ñoom na ngeen ko biral te bañ koo yalu ndax taalibe gi ñuy tuddoo fi seen kanam ay nax moo ci ëpp te doy na sëkk firnde ci loolu loi bi population bi doon sàkku ci mbirum góor jigéen yi mbooleem kilifa gu ci waxoon mbaa nga bind ca weddi nañu la ca bisub la 5 janvier 2022 mbooleem ña daa nax sëriñ si di wane ak njullit akuk taalibe weeru nañu bisub keroog moo tax ñi gàntaloon sëriñ si ba ñépp xam ko bu leen ñépp gàntalee bu mu leen bett te kilifa diine yi ci réew mi lii fi xew am ngeen ci responsabilité bu rëy ndax kilifa bu fekkee dafay jël position dafa war di gaaw di leer ci biir ak ci biti te bañ caa deltu ginnaaw ab sëriñ nag jàngale diine mooy ab cëram kon ragal yàlla ak doyloo ko moo ko war moo tax kilifa diine gu ne war naa xàmmee ñiy tuddoo ay taalibe te dara taxu leen a jóg lu dul seen mbiri bopp am na ci seen biir nag ay jàngkati tubaab te fu ñu romb commerçant bu daanu yóbbaale ko daldi former seenu kuréel teg seeni procès ñu mel nii nag kilifa gu leen jàppe ab taalibe nax nañu la te li leen tax a jóg weesuwul kilifa gu ñu dugganteel daañu jariñoo sa alal jariñoo sa baat jariñoo sa image te sa njaboot duñ ko yëg bu ko defee ña nga bokkal ndono la seeni xel di jaxasoo mbooloo yu mel nii nag te fees dell ci kër kilifa yi te fu ñuy dem dàkk samedi mbaa dimanche te seenub jataay ku bokkul ca ñoom doo ko fekke te am na ca ñoom ñuy signé ay contrat ak waa bitim réew ci turuk ay kilifa te duñu ca xam dara te lépp lu cay ruuse ci seeni poos la jëm kon nag dafa jot ñu arrêté doxalin yu mel nii ndax li mu yàq bari na te na kilifa yi xam ne façon taalibe yooyu ñoo lay dugal ci ab liggéey ba noppi wutal la ab entreprise boole la ak moom te loo leen jox ca kaw ñoom ñu jot seen wàll ca suuf moo tax kilifa war naa amuk ràññee ca ña ñuy tudde ay taalibe ndax am na ci ñoo xam ne la leen andi fi yow ba ñu di la topp weesuwul ku leen téyel seeni pas-pas ba dara bañ caa rëcc